nit ñi mën nga leen a defal junniy jëf bis ñëw nga juum benn juum ñu fàtte junniy jëf yëpp yàlla nga mën koo tooñ junniy bàkkaar nga def benn lu baax mu baal la bàkkaar yooyu yëpp nit ñi saa su ne sa njuumte la ñuy xaar ngir weer la yàlla di xaar sa tuub ngir jéggal la ñoom ak loo mën a def ak loo mën a wane ci seen kanam boo juumee day mel ne donatul woon yow moo tax wax ne nit ñi boo leen doon jox li gën a seet ci aduna bi soo ko ñàkkoon tey ñi nga xam ne ñoom nga doon def ñoom ñoo naan da ko doon yàq nit ñi ngay defal bis tey ñoom ñoo lay xalab tàndal ma loo ko bañ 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 saa yoo toogee ci agronome mu jox la ker goo xam ne di nga ko mën a féexloo te boo jëlee aw xeer nga sànni mu jox la lekk goo mën a jëfandikoo loolu nag la ma cey wax mooy nit ñi nga xam ne ab safaan lañ la yéene yow yéene leen jàmm adduna amul solo te lépp day jeex te dara jëru fee ñaawoo wala dara jëru fee def loolu loo xam ne ëllëg di nga ko réccu bul xalaat ki nga xam ne daf laa yéene ab safaan bul ko yéene mukk na nga nekk nit koo xam ne ak lu mbiri metti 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 na ngay nangoo muñ moo tax dama koy wax ma ne gis nga ki gën ci nit ñi mooy ki nga xam ne dañ koo def loo xam ne metti na ko lool mu mën koo faj ba pare daal di muñ loola kooku mooy muñkat muñ dafa am solo ci doomu aadama nekkul ne maanaam loo nit def rek wala lépp loo dégg da nga koy faj ca sensé wax naa ko ma ne bu yàggee sax da ngay def tontu sa liggéey te nit ñi moom du dañ mukk di wax ci yow nekkal ki nga doon xam ki nga doon ndax ki nga doon moo la mën a jëriñ ëllëg waaye la kee doon mënu laa jëriñ ku ñu ki ak lu mu mën a doon rek nañ muñ tey doyloo yàlla suñu borom subhanahu wa taala nit ñi ñu yéenante jàmm te bañ a soxorante bañ a iñaanante na ne Sénégal yaatuwul soxorante xaju fi iñaanante xaju fi ñun ñëpp benn lañ. yàlla ndaw luy jaamu yàlla la gën a bëgg. waaye seetaane ndaw luy jaamu yàlla la gën a soxla. kon nag yaakaar naa ne ci bi ci tollee ci boobu noonu nga war a dox sa ndaw. man nag des fois nit ñi naan dox sa ndaw nit ki dafa war a dox ndawam. mais man dox sa ndaw dëgg li ma jàpp mooy nga matale ko ci loo xam ne ëllëg dina mën a jëriñ ay doomu aadama. man loolu laa jàpp ne mooy dox sa ndaw. dox sa ndaw mooy nga réussir sa àddina. réussir sa àddina nag weesuwul loo xam ne boo fi jógee da nga ciy mën a jëriñu ba ëllëg yomal xiyaam. macha allah. ay xool bi ñu nekkee ci suñu biiru wayjur ñuy dund ci biiru koo xam ne mi ngi dox di dem di dox yi soxlaam ñu nekk ci biiram waaye ñun ñu màgg bay dox yi suñu soxla te ñun ci biiru jàmbur lañ nekkoon muy dox yi soxlaam ñun ñu màgg bay dox yi suñu soxla waaye ana loolu kan moo ko def. wallaahi yàlla. kenn la te mooy suñu borom. ndax yow bi ngay màgg xam nga ne yaa ngi màgg da ngay jékki-jékki rek xool ab yére ñu ne yére bi manqué na la léegi mënatoo ko sol. foo jaar ba màgg xamoo ko. te sa loxo bi kenn daggu ko yokk ko. da ngaa jékki-jékki rek gis ko muy dem. kan moo def loolu suñu borom subhanahu wa taala. baara xam nga li tax sëy yi tas bëri. goro yi bon danoo bëri. goro bu teg ba dem ci jabari doomam. ba tax du wax lu baax ci ab deram na ko leen deru doomam lay yàq. aka neexoon yére yi tilimee ci néeg bi ñu koy fóoti ci atti bi te bañ ko fóoti ci garab yi mbedd yi lépp lu la sunguf ak reen may bu ko fa ndogal yàlla fekkee maam mandikat bi wax dëgg moo ma gënal ku yoo xam-xam di fen bul ma tagg ci yax bu rëy ci sama ay maam tagg ma ci jëf ji rafet yax bu rëy gis naa fi yaay kañ a baykat yi bu juddoo gas bu génnee ñu yére ko xeeru bopp mën a doomu diw leerul de ràkkal la fexe la doon diw koo laal mu niin ku la laal nga niin matul te yàlla xarit amatul bëggul nga am confiance ci benn doomu aadama gis nga xaritoo bu doon marchandise bu ñuy jaay di nga yor alal yu ko wër te doo ko am dëkkandoo yomb na àndandoo yomb na mais xaritoo moo jafe ndax fi muy jógee ci sincère lay jógee te sincère nekkatul ci dënn doomu aadama yi. waaw bis bu la naaju ñàkk timee. waaw solal mbaxana muñ lax saa yooyu positif sol daal bañ a xaaj dina dugal ci kërub teraanga ëpp na ngelaw bañ a sot nit bi muy judd indi fi dara soo gëmee sa bopp lépp lu mu fi amee mën nga ko fee amee gëm sa bopp du waxee kase de jëf la laaj. leer waaw bu lay wax fàttalikul démb. du caaga ni da ngay dellu ci démb de. mais bul mas a fàtte démb. xeeb tey tax laa yàkkam ci suba. waxal ma baabum boloo ngi ci ay tànkam. lépp lu mu daan bay ñu koy dunde des na ko delloo. soxlawul nag ku ko gunge. fi mu teg bëtam ñeme na fa. yal ma delluwaat su may tàllal juróomi baaraam fayee ko bor moo tax ku ma lebaloon waay.